de moy lolu waaw dara amagul de xaliss amagul moy lolu gita guñu client de ñu tek suñu marchandise rek di xaar waaw ya ma gëna xam ah waaw ñu ngi dundé yaakar de waaw ñu ngi dundé yaakar ah problème yi jankontel mom na problème xaliss rek waaw def ko marchandise ba paré après waaw ya ma gëna xam gisa guñu client waaw ma ngi len di fay wa official tv waaw waaw préparation yi ñu ngi ci ñuuti wa gaay de mom xam nga rek train mom da melni mom dafa doy war quoi dafa metti ci benn côté parce que ligay bi nim doon doxé ren mom doxé wut non j'espère que xajna mën nañ na fever beta ou je ne sais pas num démé non quoi ah jafé jafé ñi jangonté li ci ëpp moy gisuñu client yi quoi waaw lool mom bokku na ci jafé jafé ba bo jëndé sa bagage té ko xam nga wala nga yor lo xamné xam nga di xaar gaay pour ñu ñëw ba jox leen ko xam nga do gis goko jox dal waaw ma len di fay di len geureum wa di wax ne li ñu koy rafetlu wa Vision TV seen ligay rafet na lol ma sha Allah ci kaw ci karam rek han ci lu ba ñu len di nuyu di len sante di len geureum waaw seen ligay ci dekk bi rafet na torop ma sha Allah wa wax deug yalla li lañ doon rêvé buñ démé ba yalla def mu tambali fi ñi ñaan yalla mu gëna avancer dal gëna jëm kanam waaw événement bi essay ni ba deug yalla client yi dessé nañu jënd ñëwugo ñu nonu bagage amna alhamdullilah mais jëndugo ñu nonu dal xamna dañuy bayyi ba demi final ak final bi quoi xamna ci lañ bëgg xaar waaw ñun nak ñu ngi leen di xaar waaw ñu ngi daas fananal di leen xaar waaw wa deug yalla metti na quoi ndax da ngay joggé fi dem Dakar wuti sa bagage wala nga dem Mbour wuti bagage wala nga dem Tiadjay wuti bagage ñëw parce que manam ñun dañu wara xam surtout ñun wa Vissel nañ xam ne ki nga xam dafa dem jëndi Dakar ak ki jëndi Mbour ak ki jëndi Tiadjay nga indi Vissel prix mënu ñoo bok parce que ñoom do leen jaayé tamit ñi ci bëri dañuy japp ne prix dafa yegg de trop mais deug deug yeen say sax nga jaay client bo xamanteni ni li nga jëndé mom nga jaayé waat danaka ndax ñoom liñu yaakar ak liñuy wax da fekk ne demewul nonu motax yenn saay damay wax sa client demal nga xol benen place ku lako meune jaayé lolu mu jaayé lako wala ku lako gis ne momu gëna yombalé mën na dem mu jënd la parce que essay ni wax deug yalla sumay prix mom man dama ko wañi bu baaxa baaxa baax wax deug yalla wañi na ko bu baax waaw légui nak tam lu fo lolu la liggéey bi laaj tamit il faut ñu def ko té mu barkel sax lañuy ñaan même fekk na nga am fukki dërëm nga jaay mu dem nga wuti waat wa deug yalla ma ngi sante yalla ci lolu ndax jafé jafé bu mu don amé bagage pour may mëna indi bagage wax deug yalla duma jafé jamono ji mëna indi bagage jox ko wa Vissel ma tek ci fukki dërëm ñu yeki seen bop man ma yek sama bop jamono joju man fofu la tollu di sante yalla bu baax nak non peut-être xaliss mo amagul rek nak gaay peut-être dañu amagul xaliss waaw wa deug yalla client yi sa peut-être même bu fekké ni da nga waxale ak ñom bo ci te lo ci bo ci tege témèr wala nga tek ci 1000 francs ñom dina len jaral ñu jënd ko buñ amé xaaliss wax deug yalla peut-être ñom xaaliss mo amagul quoi lool la japp daal waaw dañu jottagul xaaliss waaw wax deug yalla essay yi mom lu fi way man damay jaay en gros légui pour le moment dama ko bëgga tambali sax waaw ci tabaski bi li la ko bëgga tambali inshallah bu kenn ragal bu kenn yaakar né prix dina yegg man yel yeen la fi nekkal bagage yep essay ni a partir ci tabaski bi ren ji dama wañi bagage yep wa parce que dama bëgga tambali en gros té ren la ko bëgga démarrer inshallah kon képp ko xamanténi ni même buñ lay jaay bagage luñuy jaayé 2500 ku ñëw dina la ko jaay 2000 inshallah wa wañi na bagage yep muy robbu muy jinn muy jinu mak jinu xalé han luy dem ci xalé yep amna fi tamit ku ñew rek dina la wañ dina la jaay téléphone ku ñew dina la jaay carte mémoire tout télévision ku ñew dina la jaay inshallah ba sa xol sedd dal ñu ngi ci koom dal ñu ngi ci letti de client ya ngi ñew par ben waaw ñu ngi ñew greffage dal mo xawa manké ren wa mo nek problème bi ak xana fièvre bi xaliss ñak wa client yi xawon nay touti non ñun yokku ñu prix sax client yi ñoo nay rek bo leen waxe ma géré phase mom prix fixe la mais ñom so waxe ñu ne wañ ñeen mom moy lool non sax duma waxe non mais dina wax ak yow dal ci ay cadeau yi leer ba nga mëna tok naxante yow dal ba nga tok wa yeen say nga tassé ci ñu naqari deret mais yow yaay bëssante xamna yow yaay liggéey
ndax yow mi liggéey bo nakare dere do liggéey waaw waaw essa de mo ma sante yalla baaw waaw yow sante yalla ba essa do parce que do kon dab rek waaw yaw gëna xam ñawé ak affaire yoy non mena essa yow mom xaliss gi bo xaw manké nak xam da mom ko ci mëno japp mom waaw ben essa ñoo de xaw baax mom aw man aw man dama ni rek fal waaw gis nga na la xol dewe nak waaw ah sey faale yow wa client ñi ngi ñew ke dinañ bëri torop nak xamna ñaw yu bëri nañ ak waajtaay tabaski bi ni nu mu démé waaw lo leen du ñaw yu bëri waaw wa ñi ngi ñew wa dañuy limité bu tabaski bi jégé ci dañuy baré pour ñaw yépp mëna faré ang lay délo ziar bu baaxa baax préparation bi mom ñu gaay ñu koy waajal bu baaxa baax mom waaw ñu koy waajal bu baaxa baax té instant bi ni yalla nañu yalla may gudd fan waaw ñu féké ko ay ati at ndax tabaski bi mom du len luddul yalla suñu borom mo ñukol waccel donc dañ ko wara fonk bu baaxa baax waaw man loolu la amone cadeau buma ci wax waaw ma ngi leen di remercier tane bu baaxa baax yeen ñi jaar fi sama place waaw di leen remercier bu baaxa baax okay waaw